salaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen bëggee bu baax a baax waaw ñu fas yéene wax rek ci la sortie incendiaire de Yakham Mbaye démb ci émission bi nga xam ne moom la Maimouna Ndour Faye organisé woon mu nekkoon un plateau spécial pour ñu doon def bilan ci émeute ak violence yi nga xamante ni amoon na Sénégal mu nekk loo xam ne lu métti la woon am ay nit yu ci ñàkk seen bakkan am ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen ay alal am ñoo xam ne taal nañ ci seen kër ñii gaañu ci. donc ñu doon def bilan bi ñu invité Yakham Mbaye mu ñëwaat di sottiwaat essence ci safara si di gën a tàngal di def discours vent à guerre moom daal ni mu waxee dafay wane ne daal ñun dañu nekkoon ci guerre et que Pastef a gagné la guerre léegi mu ne yéen mbéj ngeen ñu mais xaar lañu dinañ ñëwaat léegi donc mu ngi menacé te loolu c'est extrêmement grave te affaire bi mu tàngee moom kenn gisu ko kenn déggu ko invité nañ ko ci télé yi mu daw mook ñeneen ak ñeneen am na ñoo xam ne sax dañuy déserté woon seen kër yi daw dem génn Dakar parce que dañoo jàppoon ne dañuy taal seen kër yi te bu ñu leen fa fekkee dañ leen di rey am ñoo xam ne ñeme wu ñoo dox ci mbedd mi bi affaire bi tàngee Macky Sall il était seul sëriñ yooyu doon ko ñaan muy bañ jàpp ne war na mën a réussir di déglu façon yu mel ni ñoom Yakham Mbaye ne dina jël Ousmane Sonko dugal ko ci kaso gi par force ci ay tooñ sëriñ yooyu doon ko ñaan mu bañ sëriñ yooyu la mujj oo sëriñ yooyu intervenir pour wax ak sénégalais yi ñu bàyyi wax ak xale yi nekk ci mbedd ñu bàyyi mais suñ continuer woon heure bi kenn waxatul Macky Sall parce que ci palais bi lañ koy fekk déloger ko li mooy wane ne tooñ baaxul li mooy wane ne ñii ay nitu ay lañ duñ ay nitu jàmm genre Yakham Mbaye yii nii lu leen intéressé ak ñi mu àndal ce faux type de Pape Amadou Diouf la bu toogoon foofu nga xam ne gëmul dara je le connais très bien dañuy ànd ak Macky Sall di saaga nit ñi toog ci télé yi di xas gor ñi nga xam ne ñoo leen gën foofu sur tous les plans pour lan pour xaalis pour ñu leen di jox xaalis parce que Macky Sall moo yore nguur gi moo yore caisse noire léegi nag bu Macky Sall bëggee toroxal nit sax ñoom dañuy toog di cautionner lool pour ñu leen di jox xaalis ñu koy lekk. te bëri na ay journalistes yu mel noonu bëri na ñu ànd ak Macky Sall ñu mel noonu ñoo xamante ni tey li am ñii ñoom dañ see am part de responsabilité dañoo waroon na noppi amatuñ parole pour wax parce que duñ ay nitu jàmm ay nitu xay lañ li leen intéressé mooy privilège yi ñuy am ci nguur gi ak avantage yi tey jii Macky Sall bu daanu woon tey ñoom ñoo koy causé tey ñoom ñooy nekk responsabilité tey parce que ñoom ñoo koy dugal ci yu muy def nii yépp donte Macky Sall sax magam jëmm la am na yoo xam ne waru ko nangu dafay fekk sax mu ànd ci moom waaye war na xoolaat boppam war na gën a xam boppam tey débarrassé wu ak genre yi nii façon nit ñu mel ni Yakham Mbaye nga xam ne bu ñuy toogee di wax day mel ni sax ànduñoo ak seen sago mais naka la ñuy ootee jàmm sëriñ ñi intervenir yónni seen ay émissaires ñu ñëw jàmm am Macky Sall génn def discours boo xam ne discours jàmm la. donte dafa waroon démissionné te démissionné wul oote jàmm genre Yakham Mbaye yii nii Maimouna Ndour Faye invité leen ñu waraat plateau yi moog Amadou Diouf boobu nga xam ne gëmul tous il est corrompu ñu ñëw di sulliwaat le dossier Adji Sarr nga xam ne moom moo taal dëkk bi dossier viol bi di enfoncé waat Ousmane Sonko te Ousmane Sonko dafa nekk sous contrôle judiciaire juge bi na ko dossier bi doo ci wax. léegi nag Maimouna Ndour Faye bàyyi Yakham Mbaye ak Pape Amadou Diouf ñu ñëw toog ci plateau bi di sulliwaat coow li di accuser waat Ousmane Sonko te sénégalais yépp xam nañ ne dossier boobu moom moo taal Sénégal sénégalais yépp xam nañ ne dossier boobu noonu complot la tax ba am ay sénégalais yu ci dee tax ba am ay sénégalais yoo xam ne dañ ci ñàkk seen ay loxo seen loxo dagg ñii gaañu ay gaañu yu métti te mën nañoo dee ba léegi nii Auchan yi ñu dajji seen magasin yi am ay station yuñ toj am ñoo xamante ni dinañ nekk au chômage fu mu nekk nii am ñoo xam ne dañ ciy perte seen liggéey am ñoo xam ne dañ ciy perte seen ay alal ñii ñu lakk seen oto ñii ñu lakk seen ay kër léegi nag ñu oote jàmm nag opposition bi waxoon ne dañuy def marche samedi kilifa diine yooyu nga xam ne ñoom ñoo wax ak Macky Sall ba jàmm dellu siwaat ñu libéré Ousmane Sonko ñaan opposition bi
ak mouvement yi ñu àndal na leen bàyyi leen affaire yi marché yi ngeen teg ko ci suuf ba ci kanam ba jàmm gën a dellu si. léegi nag c'est faux type comme Yakham Mbaye nga xam ne tekkiwul dara léegi moom toogaat jëlaat essence di sottiwaat ci safara si di menacer nit ñi ne ils vont revenir en force maanaam dañoo def reculer pour mieux sauter loolu lañ def. ma lay wax ne sa wax yooyu ngay wax du waxu dara parce que yow tekkiwoo dara tu es irresponsable. nit ñi ngi lay xaar ci terrain bi nit ñi ñu ngi lay xaar ci terrain bi gis nga Sénégal léegi nit ñi dañoo yeewu li tax sénégalais yi fipp nii war ngeen a xam ne sénégalais yi dañoo pare ci yéen parce que yéen ay traître ngeen li leen neex rek mooy ngeen nekk ci nguur gi di sàcc xaalisu sénégalais yi loolu rek moo leen neex ngeen foog ne nag loolu dafay continuer nekk di toroxal sénégalais yi di toroxal gor ñi képp ku ngeen gis ne dafay prôner pour la bonne gouvernance la transparence l'équité justice ngeen ne da ngeen koy fagaagal Ousmane Sonko mii loolu moo tax ngeen dem dugal ko ci ay affaire yu mërs pour yàq deram pour jàpp ko dugal ko kaso def ko nu ngeen defoon Khalifa Sall ak Karim Wade foog ne dafay yomb sénégalais yi jóg na leen non lii du fi amee booleeg yeneen sénégalais yi seen mer yi ñu meroon yépp denc ko tëj bu ngeen leen tëj di installer ay couvre-feu yoo xamante ni amul benn njëriñ ça sert à rien sénégalais yi sonn am ñoo xamante ni guddi gi la ñuy liggéey maire yi di jaay cere ñii di jaay fonde am jeunes yoo xam ne dañuy dem def gardiennage am ñoo xam ne guddi gi la ñuy dem géej pour mën a am dara ngeen xañ leen ko ndax kaawu coronavirus boo xamante ni mënoon na ñëw vivre ak moom respecter les gestes barrières defu leen ko lépp da ngeen ko def pour mën a noot sénégalais yi am na sax ñu wax ne couvre-feu Dakar Thiès bi c'était juste pour préparer affaire Ousmane Sonko bi loolu yépp mu ngi ci léegi nag réew mi tàkk na am na ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen alal ndax ay fen ndax ay sos ndax ay naafeq yu wër Macky Sall yu mel ni Yakham Mbaye di ko dugal ci ay guerre ne ko da nga war a guerre ak Ousmane Sonko éliminer ko léegi nag toog na nee na Ousmane Sonko gagné na guerre bi mais ñoom dinañ ñëwaat kon kii bëggul jàmm tey te moom suy wane ne dafa gëm Macky Sall dafa ñàkk jom rek waaye moom waruloon am parole sax ci télévision yeeg rajo yi dafa waroon a noppi il devait fermer sa gueule parce que bi Macky Sall faloo bees joxu ko benn poste fii la wër rajo yi ak télé yi plateau bu nekk dem na fa ay diineeg jamono fu ne am na benn varam boo xam ne diineeg jamono la am na benn varam boo xamante ni benn émission la bu doon Pape Ngagne Ndiaye di animé TFM muy yàq Macky Sall lu mel ni xeme moom moo théorisé sax dynastie Faye Sall moo ko théorisé moom Yakham Mbaye ne nguur gi daal ku santal Faye santoo Sall doo fa nekk léegi nag bi ñu ko oowee mu ñëw ñàkk jom nekk suq Marème Faye ak suq Macky Sall ne léegi moom mooy seen gendarme di leen défendre mooy seen avocat di wër plateau yi di saaga nit ñi di xas nit ñi te Ousmane Sonko moom ñuy xas dàllam sax moo leen gën lim leen gën nag loolu moo leen métti Ousmane Sonko da leen gën sur tous les plans moo leen dàq jaamu yàlla moo leen gën a jub gën leen a correct gën leen a baax gën leen a lucide léegi nag am benn programme boo xam ne jeunes yëpp dañ see gis seen bopp moo tax jeunes yi bëgg politique ndax jeunesse bi dañoo wëcci woon politiciens yi diaspora bi ñëpp bëgg politique ndax Ousmane Sonko muy def la politique autrement am un bon programme ñëpp gis ci seen bopp ngeen ne loolu du fi amee waaye ñu ngi leen di xaar comme da ngay déclarer nit ñi guerre dañ lay wax rek li yàlla waxoon waa bani Israël wa in udtum udna wa in udtum udna yàlla dafa waxoon waa bani Israël ne su ngeen delloo di ma tooñ ma dellu di leen mbugal mais comme da nga wax ne guerre la te ñun gagné nañ ko léegi yéen da ngeen di ñëwaat mais ñëwaat leen ñu ngi leen di xaar di ngeen xam ne peuple bi moo leen ëpp doole te seul le peuple est souverain